waay guddi laay job loo leen fi teg ni nga magay coob di bindalu xote gu taaru kaay tapetuma lii terew maa lay tappat fii say gel may bombaat nii sa yaay booy di ma rek man nga bëgg a song di nga contacté ku mu bëgg a jot li yaa ngay contacté bu ñu xamoon luy teew dina gën a xat kay seen dara duma saf ni kuy dompat néew dam leen ko dàq fuuf bamba laa àndal nañu doo baani moo tax moo doon àgg fin ñoo moo ko dàq dañ koo sañe waat maa ngi sam gaale toog tur bee ngi daw ci sa nopp di toj Sénégal te saafu ma dara bro carax laay maata man kooku di dox sama saay abo bi teew lay wuyoo abo bi teew lay wuyoo mafia bi teew lay wuyoo mafia bi teew lay wuyoo abo bi teew lay wuyoo mafia bi teew lay wuyoo abo bi teew lay wuyoo lan ak ci bu dëgër waaw aras gi laa lay andil sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil aras gi laa lay andil sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil jël sama avancé mbokk du ñalaw du selaw sañ wax sañ def Laurent bala ngay classe bu ko nga la way yow daa bës os sama soo digga di foofu ni ko jël ay fra ka teg tele taa faduma ñii ay leader game laa ko seqal booy yi matuñ wulaat du ñoom ba def fépp ni naa rajuuf def lu neex ngay raakaaju fu ma gis booy ngaa lay ju doo laal bal bu ni ngaa lay ju nekkal foofu di paraju rek nuru mbuuj mooy sa métier ay fu mu leen mën a yéen ci terrain bi doo leen pass booy jugal bu ko ñëw jàpp di yaa géré wala maa géré géré ma fi yaa bi te yow ay gel ngay géré yaa géré wala maa géré géré ma fi yaa bi te yow ay gel ngay géré ku géré fii maa géré dama doon bañ gaay na ma déedéet yaa géré ma dee rek ànd ak gaay di géré naan di te plein ku ajiwul dooma di géré dooma di géré man dama train ba xew li may def sama dread la ne yëfu ku réew la geen xotee ko train la def ay brin sa bec du lem ay grain de sel yuy traîner fépp ñuy toog de grain teg du coup ay bras de fer mooy dal sa face doo sip may use sa brain fake friend nga nam icône sama koñ li ma bëgg a doon laa doon j'attaque je cogne et je gagne lu ma yëg def du ma calculer noonu dam ko raw na ma wattuwaat jëre gaale bi ak diwaan aji woo ko ma bamtuwaat sama yaay sama xol laa ko tatouage aji woo ma dem loo ma sant ma def ko si yow rek la dees bi ñu bañee ne déet yaa ko nangu ma dem teg si pareel ma fépp sama xol bi nga nee bul jaaxle naa géré ba teral la mer bu dul man ku fa nee waxal paa bi ne gàlle bi kenn du fa ndee yaa géré fu mu leen mën a yéen ci terrain bi doo leen pass booy jugal bu ko ñëw jàpp di mbuugal tangalan pour ruubee leen bàyyi ma def ndey tangalan toj mbaar yi tangalan pour ruubee leen bàyyi ma def ndey tangalan ak si mool bu dëgër waaw aras gi laa lay andil sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil aras gi laa lay andil sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil rap olof borom mi da ngeen ko gëmul ma womat leen ndax da ngeen a gumba réeru leen mais da ngeen a xamul na ñàkk xam sa boobu weesuwul di roy koo xam ne nga xamul la te say conseil baax na si yow am naa randa mu sama wet man li may def ni médicament am naa idole mais aw ma njiit xet ngaa ci rek tax du ma tiit man du ma nekk di jaamu kenn te ko ci nguur la dépassé na ma ni dugub may jox dépasse ba officiel ñoom ay bay paas dugg sa dëkk ni ngi nga fépp xebe mbii di miin wani toog aras gi laa lay andi sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil aras gi laa lay andi sa gang rek booy ma fril nga xool sama kanam xam ne may crime et si mool bu tàkku laa lay andil waaw avenir Baba Thiat Nara gang Bar City waxal paa bi ne gàlle bi kenn du fa ndee yaa géré wala maa géré géré ma fi yaa bi te yow ay gel ngay géré yaa géré